أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV canal bi nag dañ fi faral di fi jox ay leçon li jëm ci lugatul arabia mooy langue arabe incha allahu rabbi tamit commencé nañoo ci joxe ay leçon lu jëm ci français ak arabe ak yenn phrase ci anglais ak français bu ko defee fekkente ne yow loolu yittal na incha allahu rabbi na nga dooleel chaîne bi nga abonné wu nga partager vidéo ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal ci biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mën see jot. tey nag suñu leçon tey ñu ngi ci suñu ñetteelu exercice bu ngeen seetloo suñu leçon bi passé suñu ñaareelu exercice bi ci lañu nekkoon mais tey nag incha allah rabbi fas nañoo def suñu ñetteelu exercice moo tax ma leen di ñaan ngeen xool ngeen am seen kaye ngeen koy bind exercice yi ngeen koy bind parce que su ngeen koy bind su ngeen koy gën a gaaw a comprendre léegi fii mu ne daa fi amaakin alxaaliyatun fi ma yali axbaaran munaasiba nee na daa fi makaani alxaaliya mooy na nga def ci place yu vide yi gis nga place yu vide yi xam nga fii dafa vide place yi mooy place yu vide nee nga na nga fa def fi ma yali axbaaran munaasiba xam nga boo xoolee kalima yi yëpp ay mubtadaw lañ daa indi mubtadaw bi léegi espace bi fii yow yaa indi xabar jàng nañ ci ginnaaw mubtadaw bu ñëwee xabar moom moo ci tegu mais exercice bi nag moom mooy tamrin bi dañoo indil ay mubtadaw yi yëpp ay mubtadaw la gis nga yi yëpp ay mubtadaw la léegi nag ñun ñoo indil suñu bopp axbaar yi mooy xabar moom mooy indi mubtadaw bi mooy def effort indi mubtadaw bi léegi ñun ñooy xool xabar bi ndax ànd naag mubtadaw bi ñu indi xabar boobu ñooy xool ban xabar moo ànd ak mubtadaw bi ñu indi ko ñu xool ban xabar moo ànd ak bii ñu indi ko noon ba yépp jeex moo tax ma leen di soññ ngeen xool seen kay ngeen koy bind léegi nag xam nga fii mu dana ne albaytu mooy benn kër mooy albaytu léegi boo indi xabar bi danga naan albaytu baidun mooy kër gi dafa sori gis nga albaytu baidun boo xoolee kalima baytu mufrad la mooy singulier la singulier masculin kon xabar bi du ànd ak taa kon danga naan baidun albaytu baidun ngay wax albaytu baidun mooy kër gi dafa sori waaw ngeen koy bind nag ñaareel bi fii mu ne ñetteelu exemple fii mu ne albaabu gis nga albaab mooy benn buntu léegi ban xabar moom moo ànd ak baabu bi albaabu boo xoolee kalima bi muzakkar la te ismu mufrad mooy singulier mooy kenn benn bunt la ñuy wax albaabu nee na léegi nga indi xabar bi danga naan albaabu maftuhun mooy buntu bi tijjeeku na buntu bi dafa tijjeeku na kon boo xoolee albaabu muzakkar la kalima bi muzakkar la kon xabar bi boo koy def bu mu ànd ak taa xabar bi kon danga wax albaabu maftuhun nga bañ wax albaabu maftuhatun bul wax albaabu maftuhatun de parce que nekkul jamo
boo xoon al abwaabu mooy ay buntu yu bari kon da nga naan maftuhatun mais fii dane al baabu kon benn buntu la kon xabar bi bu mu am taa xabar bi da nga naan maftuhun al baabu maftuhun parce que kalima baabu muzakkar la kon al baabu maftuhun boo ko iraab da nga naan al baabu mubtadaw marfuun maftuhun xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi ngeen bàyyi si xel fii tamit noonu la fii mu ne la al buyuutu gis nga al buyuutu mooy ay kër yu bari xam nga fii dane al baytu mooy benn kër bi nga ne ba'idun nga indi xabar bi nga ne ba'idun mais fii dane al buyuutu mooy kër yu bari gis nga bu bëree da nga naan al buyuut bu fekkee benn bi da nga naan al baytu mais bu fekkente ne yu bari la da nga naan al buyuutu ngeen bàyyi si xel léegi na nga indi xabar bi léegi bu ñu indi xabar bi bu ñu neexee ñu ne al buyuutu jamilatun wala al buyuutu ba'idatun gis nga ba'idatun fii xabar bi day ànd ak jibur taa xabar bi day ànd ak taa sa xeer parce que su boo xoolee mubtada bi al buyuutu jamu la te jamu boo xamante ne lu amul xel la kon xabar bi boo ko indi day ànd ak taa nga ne al buyuutu ba'idatun ngeen bàyyi si xel fii tamit noonu la mu ne as-sayyaraat mooy ay oto yu bari la ñuy wax as-sayyaraat ngeen bàyyi si xel kon boo xoolee kalima sayyaraat jamu annas la kon boo indi xabar bi da nga naan jamilatun as-sayyaraat jamilatun mooy oto yi dañoo rafet tamit nga bàyyi ci xel chaque jour xabar bi mufradu lay nekk xabar bi ba mu nekk jamu de xabar bi mufradu nga koy def da nga naan as-sayyaraat jamilatun ngay wax bul wax jamilaat déedéet parce que sayyaara amul xel lu amul xel boo ko indi xabaram kon da ngay indi xabaru mufrad nga bañ a indi xabaru lu am xel parce que li amul xel kon boo indi xabar bi mufrad lay nekk te mu ànd ak taa waaw moo tax nga ne as-sayyaraat jamilatun mooy oto yi dañoo rafet fii tamit noonu la mu ne la fanaadiqu al fanaadiqu mooy ay hôtel yu bari hôtel yi suñu bari da nga naan al fanaadiq benn hôtel la ñuy wax funduq mais bu bëree da nga naan al fanaadiqu kon boo indi xabar bi da nga naan al fanaadiqu qaribatun mooy jege nañ hôtel yi dañoo jege da nga naan al fanaadiqu qaribatun wala al fanaadiqu waasi'atun waaw yaatu nañ loolu mooy xabar bi fii tamit noonu la mu nel fi al qumsaan mooy ay yére yu bari benn yére la ñuy wax qamis al qamisu mais boo bëggee wax ay yére yu bari da nga naan al qumsaanu mooy yére yu bari léegi boo indi xabar bi kon xabar bi day ànd ak taa nga ne al qumsaanu nazifatun mooy yére yi set nañ yére yi set mooy al qumsaanu nazifatun da nga naan al qumsaanu nazifatun waaw boo xoolee kalima qumsaan bi jamu la benn yére la ñuy wax al qamis bu fekkente ne benn yére la woon da nga naan al qamisu nazifun xabar bi du am taa mais al qumsaanu bi boo ko defee jamu nga ne al qumsaanu kon xabar bi de ànd ak taa nga ne ko al qumsaanu nazifatun mooy yére yi dañoo set ngeen bàyyi si xel fii tamit noonu la gis nga fii mu ne la an nujuumu mooy ay biddéew yu bari la ñuy wax an nujuumu benn biddéew bi la ñuy wax an najmu léegi boo ko bëggee def pluriel da nga naan an nujuumu ngeen bàyyi si xel an nujuumu léegi boo indi xabar bi da nga naan an nujuumu ba'idatun mooy biddéew bi dañoo sori
an nujuumu ba'idatun biddew yi dañoo sori lool wala nga ne an nujuumu jamilatun an nujuumu jamilatun mooy biddew yi dañoo rafet lool ngeen bàyyi ci xel fii tamit noonu la fii mu ne la alqalamu mooy benn bik alqalamu mooy benn bik léegi boo bëggee indi xabar bi da nga naan xam nga boo xoolee kalima qalam mufrad la mooy singulier la singulier mooy benn la te dafa góore masculin singulier la mooy benn la te dafa góore kalima bi dafa benn la te dafa góore jigéenewul kon da nga naan alqalamu mooy benn bik léegi boo indi xabar bi kon da nga naan alqalamu maksurun mooy bik bi dafa damm wala alqalamu jamilun kon xabar bi du ànd ak taa xabar bi du am taa parce que qalamu kalimatul qalam mufrad la nekkul jamo kon boo indi xabar bi xabaru mufradu ngay indi te du am taa moo tax nga ne alqalamu maksurun bu la neexee nga ne alqalamu maksurun wala alqalamu jamilun waaw yooyu yëpp mën nga see indi fii tamit mu ne la abwaabun lu muy firi mooy ay buntu yu bari abwaabun mooy buntu yu bari léegi boo xoolee kalima abwaabun bi jam'u la mooy pluriel te pluriel fekkente ne pluriel lu amul xel la loolu boo indi xabar bi day ànd ak taa soit mu nekk masculin wala féminin ginnaaw rek nekk na pluriel kon xabar bi boo ko indi day ànd ak taa kon boo ne al abwaabu mooy ay buntu yu bari kon boo indi xabar bi da nga naan maftuhatun al abwaabu maftuhatun al abwaabu maftuhatun mooy buntu yi tijjeeku nañ ngeen bàyyi ci xel fii tamit noonu la fii mu ne la al mindil mooy serviette al mindil mooy benn serviette léegi boo bëggee wax indi xabar bi da nga naan al mindilu wasixun wala al mindilu nazifun bu la neexee nga ne al mindilu wasixun mooy serviette bi dafa tilim wala al mindilu nazifun mooy serviette bi dafa set waaw ngeen bàyyi ci xel fii tamit noonu la fii mu ne la at-tullaabu mooy ay étudiants yu bari boo xoolee kalima tullaab bi pluriel la te boo xoolee pluriel bi lii jamu bi lu am xel la mooy lil aqil la parce que ay nit lañ kon boo indi xabar bi na nekk jamu kon da nga naan at-tullaabu jaalisuuna wala at-tullaabu jududun wala at-tullaabu naa'imuuna bu la neexee nga ne at-tullaabu naa'imuuna mooy étudiants yi dañuy nelaw wala at-tullaabu jududun mooy étudiants yu bees lañ wala at-tullaabu kasiiruuna dañoo bëri loolu yow yaay xool ban xabar ngay indi bu la neex nga indi beneen xabar nga teg ko ci mais waa na ànd ak mubtada bi kon ngeen bàyyi ci xel kon tey lii lañ leen indi loon di leen ko présenté incha allah rabbi suñu prochaine leçon bi incha allah rabbi ñu ñëw ci yeneen exercice foo xamante ne xabar bi la ñuy indi fii mubtada la indi mu wax ñu nañu indi xabar bi ñu indi suñu bopp xabar yi léegi prochaine exercice bi incha allah rek prochaine leçon bi fii dañuy indil mubtada xabar bi la ñuy indil fii ñu indi suñu bopp xabar yi waaw da koy jaawalewaat waaw da koy jaxasewaat pour ñu mun ka comprendre kon haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu